tabaarakallaahu Cheikh Mamadou Bachir tontu li leer na lool am na solo lool. dañoo wax ne Serigne Bara Mbacké xalifa Serigne Bara Khourédia ñu ngi fi jataay waa Touba Vision itam wax na ci ñu ngi jàllale ñu fi dem waxtaan. kon Cheikh Mamadou Bachir li nga indi day loo xam ne ma bëgg sax di ci jéem a tegaat dara ndax mbir yu bari yu mën a jaar ci leer danga mën a jaar leer te dañuy gën a wax yu am naa ci sama xaw rek kon ginnaaw ñu leen ci ñaar yooyu leer na ne sëriñ bi moo indee njàng gi ndax def nañ ko ci kanam defaloon na ko ñam yoroon mu ñoom seen sàmb ci tër def nañ ko kay yoon ñu si saa yu kuréel la la yoroon toujours saa yu ñu bari ci kanam mu toog kon loolu daanaka jaar bi ci tegaat leen leer na leen ndax yi ko ne koy daañ wala wala su jàngee ñoom loolu leeral bu baax a baax dafa mel ne ñaari laaj yi ci topp bi dañ koy boole waale ndax bii mu tënk mu gën a gàtt xam naa ne question masha Allah dafa wax ne ku doon murit te nag moo nga jàng xasida kooku ne nan la ñuy gisee rek ku doon murit te moo nga jàng ki ci topp moom dafa dégg ci benn borom xam-xam boo xam ne kuréeli xasida yi dees ko war a di jàng ndax amul woon ci jamono yu sëriñ mais daal tas ko moo gën a wax jàng ngi jël ay kuréel xasida ak rajo bi jàng ñeneen ñi sàngam jàng ak bisu xasida yi nee na loolu daal dañ ko war a di ndax amul woon ci jamono yu sëriñ mais dañuy def seen ne benn borom xam boobu moo tax ne ñëpp ci jàng xasida yi dañuy ko waay kon nag li war a ñaari laaj yooyu muy kii loolu amul dina ko jàng xasida ak loolu mbokk mi ne ko xam ku doon am murid di te ña nanguwut a jàng xasida mel ne mooy na ndigalu sëñ bi ndax la ñuy wax sànq ne sëñ bi digg na ko te it sëñ bi daan yare ci ay anam yu bare daana yare ci jàng alxuraan daana yare ci jàng xam-xam daana yare ci jaare laxasaay daana yare ci jàng xasida ku mos a ñëw weesu jàng sëñ bi yóbbu ko daara tarbiya yi muy liggéey nga di sëñ bi di ko defar bu ak ba àgg ci bu waxee mu dëppook alxuraan bu dëppoo mu jëf ak sunna mu nëppook sunna daana digal tamit ci ñu jàng xasida tegtal bi ci gën a leer mooy sëñ Balla Fara Dieng bi mu joxoon xasida waaw dafa am ku ñëwoon ci sëñ Tuubaa ne ko defar ma sëñ Tuubaa ne ko defar dafa laaj taqoo la laaj waaye nag demal ci Balla Fara Dieng defar naa ko te sëñ Balla Fara Dieng sëñ bi joxoon na ko jaari ma ne ko day ci yar say ñooñ say taalibe xanaa mbokk yi kenn ku ne murid bu ne xanaa war ngaa bëgg ngaa bokk ci taalibe ci ñooñ sëñ Tuubaa te sëñ Tuubaa ba muy lim ba muy wax kuy bokk ci moom na ngay mel kuy bokk ci moom la koy maye boole lim na ci jàng xasida kon am murid daa war a jàng xasida ngir mën a bokk ci ñooñ sëñ Tuubaa dafa am nit ñi ñoo xam ne daal dafa mel ne jàng xasida dafa leen di déranger moo tax ñu wut ay tuuma yu bare bare di ko jëmale ci jàngkat xasida yi naan ñoom duñ jàng xam-xam dañ fi bàyyi téere sëñ bi lu mel foofu si xaar foofu subaan ak jawhar nafis ku leen wax loolu ku leen wax ne duruskat yi jàng ñu téere diine yi loolu ay tuuma rek la ku ko wax xamoo li xew xamoo réalité bi am duruskat yi ni ñu fonkee xam-xam ak nañuy jàngee xam-xam ku leen tuumaal loolu xamoo leen xanaa xamoo ne am na ci duruskat yi ñoo xam ne nii dañoo jàng ba jeexal téere yi tey duruskat yi ñu ci ëpp ay jàngkat tubaab lañu woon seeni waajur dañu leen a jël dugal leen ci école tubaab bi ñoo dem ba màgg xeemeem xasida yi ñu bokk ci daayira far ijji di góorgóorlu ba mën a jàng xasida di góorgóorlu ba jàng alxuraan di góorgóorlu ba jeexal téere yi xam naa ci ñoo xam ne nii mboolem téere yi jàng nañ ko ba ci xale sax gisu lawal ak saani te boo leen gisee ñu yor seen doon xasida nga yaakaar ne xamuñu dara seen diine tey dafa am leen lu am parce que téere yi xam-xam ne li ci ëpp dañ ko traduire ci français ak anglais ak ci yeneen langue yi loolu mi nga tàmbali woon depuis jamono si Ibn Lahat danaa ci tudd benn xisa sëñ Cheikh Ndiol mu sëñ Moussa Bassirou sëñ bi dafa mos a traduire loo
Masaalikul Jinaan mu traduire ko ba noppi indi ko sëñ bi ne ko xaalis bi ci ëpp mu ne ko milliard man moo ko netti ci gémmiñam mu ne ko balaa déwén da nga ko am avant déwén sëñ Cheikh Ndiol am na 3 milliards nee na ma nag moo ko amee dama wut ñetti malet ma ne bu ne ma def ci 10 millions nee na benn moom maa ngi ko bàyyi barabu sëñ Tuubaa beneen bi nee na sëñ Abdou Khadir moo ne woon sama sëriñ moom laa ko jox nee na beneen bi nag ma dem jox ko sëñ Abdou Lahad ne ko yàlla moom dana am milliard balaa déwén am naa 3 milliards lii nag maa la ko jox boo yokkee ma yokk da koy maame sëñ Sàmbay ci lënkaloo bu mu lënkaloo daayira étudiant murid ñu is bi taraxee tey sëñ Abdou Lahad joxoon na leen ndigal ñu traduire Masaalikul Jinaan ak critères yi bare bare traduire nañ ko tawru sixaar tasawur subaan naxaju jawhar masaalik munawwir sudur mawaahibul xudus yëpp dañ ko traduire en français nit ñaa ngi koy jàng di ko xam xoolal daayira mu fàttali bi nekk Gaston Berger université bi Ndar traduire nañ sax ilhaamul wuduud ak jawaabu soxna Penda Diop jële ko ci arab yóbbu ko ci français ak anglais ñooñu kay xanaa doo xam ne jànguñu seen diine te booba 1991 lañ ubbi Gaston Berger at moomu lañ fa sos daara xasida at moomu lañ fa sos fu ñuy jàngalee majaalis boo demee ci fu ñuy wax salle 6 4A2 depuis 1991 duruskat yi ñuy wax ne jànguñu xam-xam ñi nga tàmbalee foofu ci université bi di jàng téere xam-xam yi lu mat juróom benn junni génne nañ fa ñoo xam ne ñëpp jàng nañ fa lu si xaar lu subaan ñenn ñi sax jàng nañ ba àgg ci xal yi ñenn ñi sax foofu lañ mokkale alxuraan nga xam ne dafa bokkoon ci sart ya bañ koy sos ku fa bokk ci daayira boobu te muy daayira durus da ngay jàng alxuraan ak xam-xam ñenn ñi bañ duggee ci daayira bi dañ bàyyi musique ak baal ak sabar ak poom ak doxaan ak farantu di jigéen ñi di muuru di taxawal julli juróom di jàng alxuraan di jàng xasida am na ñoo xam ne wekk seeni waajur yi jàng xasida moo tax ñu def ko am na ci koo xam ne ni moom bokkutoon ci daayira pour walla nam yàq woon te xasida defar leen am na ci koo xam ne dafa mas a am ñaari xar xam naa turam waaye nañ ko tudd ñaari xar mas a am yaayam ne ko sa ñaari xar yi dañ ciy bàyyi kenn jàpp kenn ki ci des mu xaru bi nee na tax waajuram bi dugg ci biir privé ba xaru bi ña doon jàng xasida ñoom yàlla leen a musal ci loolu bañ bàyyi yëpp di jàng xam-xam kon taxaw naa ne duruskat yi jànguñu téere Sëñ Tuubaa yi ki koy wax xamul réalité bi am te danaa wax réalité bi am bañ xam ne ñi ngi jàng xoolal am na daayira bu ñuy wax aslem Grand Yoff ñoom ñëpp dañuy jàng alxuraan góor ak jigéen mag ak ndaw ak téere xam-xam yi àgg nañ ci bisu dimanche bu ne ñooñu ñuy wax naan ay duruskat lañ ñu dajaloo jàng wàcce kaamil ci weeru koor bi ba weeru koor bi ñu ngi koy def dimanche bu ne dimanche bu dul weeru koor dimanche bu njëkk ci weeru koor dimanche bu njëkk ci weeru ñu jàng kaamil ñoom ñoo defar site internet sëñ Sambay net sëñ Sambay point net ñoo defar siira point net muy siira boobu sëñ Basiir xalxom yàlla ko fi yàlla yàggal te dolli ko xam-xam ñoo defar durus point org nga xam ne sa kër ngay toog ñuy dee tëralal tasawur si xaar tasawur subaan nax bi jawhar masaalik munawwir maxaaliqu neer mawaahib waa ka toog këram di jàng ci net bi ba jeexal téere nga gis ko ci mbedd mi naan jàngul téere Sëñ Tuubaa yaa ngi koy tubaab te yaa ngi wax lu amul ma ne yaa ngi koy tubaab te yaa ngi wax lu amul xanaa ñoom xamuñu ne li am na bokk na ci seen projet sax ñoom ñooñu ñu ngi waa ji taxawal lu ñuy wax daara wet moom itam ngir jàngale xam-xam rek moo ko tax a jug te ñi defar lii daayira durus xasaayid la xoola lu ko njëkk sax am na ku taxawaloon ku ñuy wax daayira ku ñuy wax Xaadim Jaxate université Ndar la nekkoon nekk étudiant léegi mi ngi Amérique élève mosut a xam benn araf ci alxuraan bi mu duggee ci durus bi la far ijji dem ba moo ko alxuraan mën naa wàcce kaamil ñetti waxtu kooku nag mën nga ko gis muy dem yor ab dolam nga naan dañuy suga rek jànguñu defuñu dara. L'apparence est souvent trompeuse daayira boobu am na ñetti kuréelu xasida ñuy jàng rajas daayira boobu sax am na ci
ku taalif ab téere bu am solo boo xam ne nii mi ngi ko tuddee des hommes autour du serviteur privilégié am na kenn ku taalif ay téere ci tasawuf ak xikam waaye ba tey daayira Safinatoul Amaan mooy daayira professeur Kawlax yi ñoo traduire Xuratul Ayni jële ko ci wolof yóbbu ko ci français am na téere bu ñu taalif ci siira Seexul Xadiim def ko arabe français anglais te li ñu ko indi mooy 12 xasida ñiy wax dañoo xamul ne mboolem kuréelu xasida mu fi nekk mboolem daayira xasida mu fi nekk ñu dul xasida ñu nekk ci école tubaab bi daayira yi yëpp am na ay jàngalekatu téere xam-xam yu sëñ Tuubaa ci biir daayira la sëñ bi jox leen digal bu yàgg sëñ Sidi Moxtaar te fekkoon na leen ci sëñ bi moo leen digal ñu def fédération 63 daayira yi nekk ci école français yi rek nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom jàng xasida waaye jànguñu xam-xam nga xam ne daayira Cheikh Anta Diop am na ci 14 daayira université Cheikh Anta Diop Ndar 3 daayira Bambey benn Thiès benn Ziguinchor benn privé yi am nañ ci Ahmadou Hampâté Bâ am na ci benn Bourguiba am na ci benn am na sax université catholique de l'Ouest africain université boobu ab daayira mën fa ak ICAO grande école formation yi ñoom ñëpp am nañ kuréel buy dul xasida am kuy jàngale xam-xam ci biir kuréel moo xam IAM la moo xam IFI la moo xam CIT la moo xam ITR comme la moo xam SEDAG la moo xam IFA la moo xam ESTM la moo xam IFAS la amul benn école wala lycée bu nekk ci biir Sénégal te amul daayira xasaayid am koy jàngale xam-xam ci biir kon ñiy wax daa mel ne dañoo réere actualité bu dee lycée Mbàkke moo ci njëkk ku neexee dem laaj am na ko fay jàngale xam-xam seen daayira bay dul xasida Jurbel Bambey Kaolack Valdiodio Ndiaye Kaolack Abdoulaye Niass Ndar Charles de Gaulle Cheikh Oumar Foutiyou Tall ñëpp daayira xasida ñu ngi fa am kuy jàngale xam-xam ci biir te loolu sax sëñ Sidi Moxtaar moo leen joxoon ndigal te yàgg na ñu tàmbali ko te fekkoon nañ ko lii war a ne fekkoon nañ ca mooy dafay jàngale xam-xam génnuñu ci biti di ko wuti waaye ci biir daayira dafay jàngale xam fa la jóge kon ña ngi ci woon bu dee Tamba Mbuur Fatick Louga lycée Maam Cheikh Mbaye Ziguinchor lycée Ndiabo Dakar lycée yëpp ña ngi ca Lamine Gueye Blaise Diagne Delafosse Parcelles Assainies Thiaroye Guédiawaye Pikine Yeumbeul Malika Rufisque yëpp ak daay lycée bu ne kuréelu xasida ma nga fa ñuy durus xasida am koy jàngale téere xam-xam yi mën naa ci joxe exemple gis nga université bu Dakar daayira ñam fa boo xam ne daayira durus xasida rek ñoo fa nekk gis nga la 2015 bi weesu dañoo def journée bu ñu taxawal ña ngi ko defoon ci salle ICAD 2 bis boo xam ne daayira université yi Sénégal yëpp ak école yi ñoo dajoon sos ko ñu wut ñetti conférenciers yoo xam ne ni ci ay étudiants lañ ak ay élèves kenn ki ñu ngi leen joxoon ñetti tam la woon kenn ki ñu ngi ko joxoon njëriñal xam-xam ci ndaw yi ak waxambaane yi keneen ki njëriñal njub keneen ki jeunesse bi ak patriote bi mooy bëgg sa réew ñetti élèves ak wala ñetti étudiants lañ jox thème bii ñoo ko traité bu leer nañ kon koy ñooñu ñu ngay jàng xam-xam ba noppi nag ñu wut ñetti borom ñu wut ay borom xam-xam ci yoon bi ñu woo leen ngir déglu ñii liy wax ndax jaar yoon wala jaar yoon daaw ñañ ko noonu docteur Khalil Sylla ci la bokk ku mu neexee dem laaj ko docteur Jibi Jaxate ci la bokkoon inspecteur Sambousa ci la bokkoon ku mu neexee dem laaj ko docteur Cheikh Gueye Enda Thierno ci la bokkoon Ahmad Saloum Diang Mamoun Mbacke Balla Dior Serigne Jili Mbacke Alhaji Fallou Moussa ñii ci lañ bokkoon Serigne Bassirou Porokhane moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou bañ pare ma wax ci turu Cheikh Bass lam wax mooy su ngeen ma waxutoon ne nit ñi ay élèves lañ ay étudiants lañ du ma ko xam damaa jàppoon ne ay dongay tarbi yu génnee ci daara tarbi la moo ñu doon def conférence te loolu ñu defam daaw danañ ko defaat ren incha allah ci 24 juillet bi ñu jëm 2016 bokk nañ ci ñoom war a teew déglu ñi ñuy wax naan duñ jàng xam-xam ñi ñuy wax naan xasida cay yem jàng ñu téere bi
ñu tànn ci ñoom ñu def ay conférence ñu leen war a ñu leen war a saytu bokk na ca sëriñ Xaadim Lo sëriñ Moussa Abdourahmane Lo ak sëriñ Abdou Aziz Mbacke Madialis ak Alaaji Ndiaye Cheikh Nindi ak sëriñ Mbacke Abdourahmane ak Cheikh Ahmad Mbacke Abdou Wudoot nga xam ni daayira durus ñu jël ñoom ñu jàng alxuraan jàng xasiida yi jàng téere Sëriñ Tuubaa ba man def ay conférence incha allah le 24 juillet bi dana am comme neexee dem fekk ko xoolal Nourou Darayni daayira bu nekk Pikine la ñi ngi ko sos 1984 ci jamono fi Abdou Lahad depuis 1985 ba léegi daayira boobu am na ku fay jàngale xam-xam kon tuumaal gi ñu tuumaal naan jàngkatu xasiida dañoo jàngul xam-xam fu ñu ko teg mooy ñàkk xam réalité xoola daayira Xidmatul Xadim Tuubaa yëmbal ma war bàyyi daal mi xam na fa ña ngi fay jàngale ku ñu wax sëñ Modou Diop moo fay jàngale xam-xam ak alxuraan jigéen ñi di muur di jàng xam-xam te daayira xasiida la woon que sëñ Tuubaa gi ci yëmbal sëñ Abdou Sow ajjuma junne mu jàngale fa xam-xam xoolee daaray xasiida kër sëñ Asan Fall Mbuur ku ñu wax ak Njaay xasiida moo ko sos turam sax dafa am xasiida ba ñu bari dàkkante ko ci xasiida yaakaar naa xasiida dong ci la yëngatu moo ko sos depuis 1991 fañ tàmbalee mooy far iji dem bay jàng alxuraan dem bay jàngale xam-xam moom daan toog di jàngale xam-xam ba mu jotee ku ñu wax ji liggéey daan fa jàngale xam-xam ji liggéey ñam jàngaloon formé leen tey ñooy jàngale xam-xam ca daara jooju ca Mbuur muy daara xasaayit kër sëñ Asan Fall Mbuur fi mu toll nii ku ñuy wax Mouhamadou Jaxate moo fay jàngale xale alxuraan 8 heures ba 6 heures ci ngoon bu loolu weesoo 6 heures ñu tàmbali jàng xam-xam waxambaane ak man ak ñu bëgg fa iji te ay mag bu loolu weesoo ku ñuy wax Modou Fall Tëyër taalib dañu am solo mu sëñ soñ ak Abdourahmane Sow Tëyër ñu ñëpp ay tëyër am nañu métier bokk ci daara xasiida yii ñoo fay jàngale xam-xam samedi ñu durus ba minuit xoolal suñu am tudd mi nga xam ne li ëpp ci ñi jàng jaalibatu moo leen ko jox daaraam lu mat juróom-ñetti téeméeri xale ña ngi fa di jàng alxuraan xoolal la daayira bu ñuy wax Fathul Fatah mi ngi ci lycée Bambey ñi ngi ko sos 1987 ci atum 2000 lañ dem ci sëriñ Abdourahmane mu sëriñ Abdou Xuddus Daaru Muxti sàkku ci moom mu tànnal leen ay téere xam-xam yoo xam ne dañ ko war a jàng sëriñ Abdourahmane tànnal leen fukki téere tasawuru sixaar tasawuru subaan jawharu nafiis naxju xasmaawi ibnu xaasir risaala misbaahu saalik masaalik mu layyun wala mu nawir bu ci jàng baax na nga xam ne 2000 ba léegi daayira boobu daayira du xasida la waaye 2000 ba léegi fukki téere yi bokk na ci sart ba balaa kenn bokk ci daayira bi fukki téere yi da nga koy jàng nga xam ne am na ci ñu baree bare yoo xam ne ay taalibe ay étudiants wala ay élèves français lañ jàng nañ sóoru sixaar sóoru subaan téere yëpp mokkal ko am na ci ñoo xam ne sax ci daayira boobu Fathul Fatah fa lañ jàngee ba àgg ci xalil lëwal ak saani ñenn ñi sax ña ngay jàng Ibnu Durayd li nga bëgg a wane rek mooy daayira yi ngay gis ñuy daayira durus nga yaakaar ne duñ jàng xam-xam yow yaa xamul waaye ñu ngay jàng xam-xam dafa bokk ci seen sart ñoom daayira boobu membre bu ne da nga jàng fukki téere yi da nga jàng alxuraan am na ñoo xam ne jàngee nañ ci alxuraan xammeeta banaasi ñenn ñi xar samee banaasi ñenn ñi mokkal nañ bàqara banaasi ñooñu fi dool nii bis dimanche bu jot ñu wàcce kaamil weeru koor wii daayira boobu may wax daayira durus la di ay étudiants di ay élèves bis bu jot ñu wàcce kaamil ci weeru koor bi yëpp guddi layl xadar ñu jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett te kenn du leen ci rax ñii de ku ne jànguñu xam-xam jànguñu alxuraan waxoo loo xam kenn du leen rax ñoom rek ñoo koy jàng kon xasiide yi naan jàngkatu xasiide yi duñ jàng alxuraan bu ñu jàng alxuraan dañuy jël bu ñu jàng xasiide dañuy jël baatu alxuraan dañuy ŋàññi alxuraan wax ju sosul fenn la dégg naa rek ngay wax dégg naa rek waaye dañuy wax mukk ci ki nga déggee te damay wax loo xam ne nii léeg-léeg ay intoxication dafay am ku siiwal wax te wax ji wérul am na ku nekk fii mbooloo mi ku tudd sëñ Mouhamadou Ndiaye li may bëgg wax moom mën na ci seere daa am ko demoon ci ak kilifa ne ko war nañoo wax jàngkatu xasiida yi ndax ñoom nee ñoo gën rasulullahi ñoo gën seeni baay ba kilifa nga tàng ba ma ko déggee ma ne ko wax jooju yar naa tey yaa ayyuha alladina amanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu qabla an tusiibu qawman bi jahaalatin fa tusbihu alaa maa fa'altum naadimin
maag sëñ Modou Ndiaye moom ñuy topp wax jooju ba àgg ci ki nga xam ne moo ko waxoon bañ ko laajee nee na moom wax jooju ñu ngi koy soog a yëg daa de man fekkoon naa ko yëg naa ko kon maa ci njëkk taxaw te moom moo dem ci kilifa wax ko loolu li ma bëgg a jublu rek li ma bëgg a wax mooy am na ay intoxication ñu bañ ñu jàng xasida di leen déranger ñu wër naan am na ku naan nangam am na ku naan nangam te duñ la mos a wax mukk ki ko wax loolu jar naa bàyyi xel ba tey mbokk yi sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Khoudous firi na téere xam-xam yépp nag mi ngi ci MP3 yi nit ñaa ngi ciy jàng xam-xam nit mën na cee jàng xam-xam ba jeexal téere yi te yow doo ko xam sëñ Alhaji Mbàkke mu sëñ Moussa Habsa mbooleem sëñ Tuubaa bind firi na ko ci olof mu am ay téere nga xam ne boo faree ijji rek mën ngaa tëral sa bopp indi na baat ya dañuy firi indi na maxnaaya ba say internet bi nit ñaa ngi ciy jàngee xam-xam jàng bu wér-wér li ëpp ci borom xam-xam yii bu ñuy def conférence ci internet bi dañ dem def conférence képp ku bëgg a xam sa diine loo bëgg a xam sa diine boo duggee ci internet bi léegi xam ko ba tey Abdou Aziz Majalis sitam boobu ñu ngi fay jàngale xam-xam waxoon naa sànq drus.org ñu ngi fay jàng xam-xam kon druskat yi ñu ngi jàng xam-xam bu baax a baax ñi leen di tuumaal nag xamuñu xew am na ci ay kaañ am na ci ay fóori am na ci ay borom xam-xam yi ñoom drus utu xasida yi te sëñ Tuubaa nag li mu wax mooy digal naa mboolem ñi aju ci man ñu xam seen faratay jëmm donte dañ koy xam ci beneen làng wala bil xajamit la wax sëñ bi nee na digal naa képp ku aju ci man na nga sàkk xam-xam ku ko nangu ku ko def sa bopp nga ko defal ku ko deful bul yebbi dul sa bopp daal di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu daal def ilhaq daal ne li may digal na ngeen jàng ko mooy liy wéral pas-pas ak sa jëf mën a tege ci sunna mu ne ku ci xamul ku ci jàngul dara laajoo ko donte ci beneen làng la wóoy rek def du la neex boo dajee sa bopp boo dajee sa borom da nga perte kon li ma bëgg ñu xam ko rek mooy duruskat yi ñi ngi jàng xam-xam bu baax a baax tuumaal leen nag ne jànguñu ñàkk a xam li xew ñàkk a xam li xew la ñaareel ba mooy rek ma laajoon mooy am na sax exemple bu gën a jege daayira suñu tarxe bii kenn ku ne xam ne fi jàng xasida bañ sosol ba léegi fu ñu am rek sees ñu ngi fay jàngale xam-xam am na ñu fa jàngee tey ba doon ay borom xam-xam di def ay émission ci télé bi kon am na ci yoo xam ne yàlla ñàkk xam la xoolal daayira Kanzul Muhtadin daayira bi ñooy def bisu xasida ca kër Sëñ Tuubaa ga ca Pikine daaw seen bisu xasida téereb nax ju xadaay xaaj buñ firi ci olof moom lañ mool tasaare ko nit ñi di ko jënd ngir bëgg nañuy jàng kon ñooñu tuumaal leen ne ñoom dañoo fonkul xam-xam tuumaal leen ne jànguñu xam-xam tuuma rek la ju tegul fenn am na nag li nga wax ñuy tere bisu xasida yi naan sëñ bi digle ko woon mag ñi xamuñu ko woon ba àgg ci naan sax jàngkati xasida daanaka dañuy bokkaale wax ju ëpp la sëñ bi mooy njëkk a samp kuréel xasida sëñ bi mooy njëkk a tànn ay nit ñuy liggéey ci xasida yi képp te ka nekkoon seen jiit ak kam la sëriñ mu sàmba ginnaaw loolu kuréel bu ngeen fi gis rek ci ndigalu doomu sëñ Tuubaa la sosoo te ndigal doomu sëñ Tuubaa jooju moo nekkoon xalifa sëñ Tuubaa ci jamono jooju xoolal benn kuréel bu sosowul ci lu dul ndigal xamu fi kon day mel ne kuy diingat kuréel yi day mel ne kuy diingat kuréel yi mooy diingat ka joxe ndigal doomu sëñ Tuubaa ji doxe ndigal ñu sos kuréelu xasida day mel ne booy diingat kuréelu xasida yi ñoom ngay diingat ndax ñoom ñoo joxe ndigal daa mel ne yow da ngaa bëgg a wax ne kon ñoom lañ joxe ndigal matu ko waaye yow mi naan nañ tas kuréelu xasida yi ndax yow am nga ndigal ci loolu te ñoom am nañ ndigal ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa bisub xasida ngeen fi gis ka taxawal bis ba dem na ci sëñ Sidi Muxtaar laaj ko ndigal mu jox ko ndigal yow mi naan nag nañ tas bisu xasida ndax dem nga sëñ Sidi Muxtaar laaj ko ndigal ci loolu wala déet te ji nga naan fal istu satun si xabooli sax ni kay da ngaa waroon dem ci sëñ Sidi Muxtaar moom mi yor ndigalu sos
nga laaj ko ndigal ba mu jox la nga soog a wax loolu xoolal Thiès bisu Thiès bokk nañ ci ñi njëkk a def bisu xasida ñu ngi ko defoon ci ndigalu sëñ Saliou 2005 2006 Dakar bisu xasida Kanzul Muhtadin ci ndigalu sëñ Saliou ñu ko defoon keroog ba ñuy laaj ndigal sëñ Saliou ku ñu wax sëñ Mouhamad Ndiaye Hisnul Abraar Xaafe Cobaan Mor Daage Silla Abdoulahi Gueye Muxaddamatul Xidma ñoom ñoo demoon ci sëñ Saliou bañ laaj ndigal sëñ Saliou ba noppi sëñ bi da leen ne yàlla na ngeen ci daje ndimbalu sëñ Tuubaa ak tawfiixam kon kay xanaa kooku joxe ne ndigal am na ci bisub xasiida Italie ñi nga naan ne bisub xasiida daa bari ba jàll Italie te xamuñu ne bisub xasiida Italie la njëkk am ci Sénégal 2003 la am Italie te ñu ngi ko defoon ci ndigalu sëñ Saliou am na mbooloo mu sa jóge Italie ñëw ci sëñ Saliou di sàkku ndimbal di sàkku ñaan ndax na ngeen di dafa metti sëñ Saliou jox leen ndigal ne bu ngeen demee na ngeen dajaloo di jàng wakaane xàqan bañ ko defee diir bu gàtt maire ba moo ñëw fekk leen ñoom fa ñuy daayira ne leen yéen am ngeen ndigal fi leen neex ngeen jaay ko ci dëkk bi Amérique am na bisu xasida ña ngi ko tàmbaloon ci jamono sëñ Saliou bu leen ci jox ndigal mas nañoo jàng million ci wakaane xàqan bañ ñëwee wax ko sëñ Saliou dana ne àddina bi yëpp xaj nañ ci jox leen café ak suukar ak pomme ak beneen fruit bu ñuy lekk ba xaw a niroog pomme waaw poire xanaa ko kay waaw kon jeex na nee na daayira bii sëñ Sidi Moxtaar moo joxee ndigal daayira xasit la ci internet lañ ko fee bu mook kii ci lañ xamante ba tey daayira Muxaddamatul Xidma li sëñ Aliou Diop jiite sëñ Saliou moo leen jox ndigal ñuy jàng fulku ak xidma ba noppi keroog ba mu leen di jox ndigal daa àgg ci ne xidma de jàpp ba set toog jublu penk ko jàng ko mi ngi mel ne fekk café bu tàng fekk baraada bu tàng jër bay bax nga ne ko sëcc naan mboolem yëpp ci sëgg mu ne waaye nag sëñ Tuubaa nee na ku jàpp ba set toog jublu penk jàng Muxaddamatul Xidma boo noppee ku la jox loxo su waatee nga Rasulullaahi la jox loxo junni moo leen jox digal ci loolu te ñoom daayira durus la xanaa bu araamoon sëñ Saliou leen jox digal ci loolu sëñ Saliou yëmul ci loolu mas na leen a woo am at dugal leen ci keesu madame fa seeni jàngaloo leen ay xasiida keroog sëñ Saliou jox na leen juróom benn fukki junni ak juróom benn kii xanaa tëriwul ko benn fan rajab muy bisub xasiida bu ñu daan amale ci sëñ Saliou nekk na fi di sëñ Tuubaa ñu koy def ci ndigalam ci biir këram at mi mujj fekk bisub rajab boobu sëñ Saliou moo ñëwal boppam ca mbooloo bi keroog ba mu accès bokk na ci li leen wax yoon waa ngi noonu maam li ñuy def mooy yoon bi sëriñ Tuubaa mbiram yëpp ci xasaayid la nekk xasiida yi ñooy ay tànkam kon xanaa bisub xasiida bu araamoon wala bu ñu ko doon tere sëñ Saliou ci jox ndigal xoolal daayira Muxaddamatul Xidma bu sëñ Aliou Diop jiite at mu jot dañ may sëñ Sidi Maxtaar bisub xasiida boo xam ni kër sëñ Sidi Maxtaar lañ koy defee daaw këram gii ci saam lañ ko defee bañ noppee xasiida yi jàng dañ ko koo limal sëñ bi bég ci lool waaw bis boo xam ne nag jàng alxuraan la ndax bisub xasiida bu ngeen fi gis alxuraan moo fa jiitu ñay jàng alxuraan la ñuy teg ci kanam ñuy jàng xasiida ñay conférence ñi mënta ñi faru ijji yor seeni kurus di def ay lixlaas ak salaatu nabi ndax lii jar naa tas te bis yëpp nag ci ndigal la sosoo yow mi naan nag nañ ko tas kan moo la jox ndigal ci loolu ki naan sëriñ bi dafa ko woon ki naan sëñ Tuubaa dafa ko woon te sëñ Tuubaa def na ko waaye même bu ko sëñ Tuubaa def doon ak a bari lu ñuy def tey sëñ Tuubaa dafa ko woon conférence yi ñuy def ci jàkk yi ndax mos na koo def ci jamono sëñ Tuubaa ful ko lañ daan jàng waaw internet bi ñuy def ci jumaay Tuubaa gii nii jumaay Tuubaa ndax amoon na ci jumaay Njaaréem ba yu doy waar xew ci am na ci koo xam ne nii ci internet la dugg doon xool lu mu war fa xool ba son bi génn ci rajo jumaay dañ ko nëbb ndax loolu amoon na ci jamono sëñ Tuubaa màggal gi ñuy defee Tuubaa gii nii màggal gi ñuy defee Tuubaa ci jamono sëñ Tuubaa kenn ku ne sa kër ba daan def sëñ Fallou moo ko indi Tuubaa kon am na mbir yu bari yoo xam ne yu baax la te amul doon ci jamono sëñ bi te mi ngi am kon loolu du lay waaw nag li tax ñu naan nañ tas kuréelu xasida yi
waaw ak bisu xasida yi waa écrit lam yi ci Tuubaa nag teewoo ñu njëkkee loolu écrit lam yi ñu ngi ne fi xas équipe football yi nag bu nawetaan jotee kuy dégg rajo yi da nga dégg ay équipe yu dëkk Tuubaa di joué ji Mbàkke am na ci yoo xam ne sax demoon nañ ba joué départemental ak régional dem ba jaaree lu tee ñu tas yooyu loolu xanaa aram li kenn sikk sàkku ko waaw groupe théâtral yi ci dëkk bi nag lu tee ñu tas ko club rapport yi nekk ci dëkk bi nag lu tee ñu wax nañ tas loolu jàkka yi nekk ci biir dëkk bi ñuy tere ku fa jàng xasida te ñoo wax ci loolu te bàyyi jàngkat xasida yi léegi nag buñ ci bàyyi lii yëpp di wax nag kuréelu xasida yi mooy am na kon la ci ginnaaw la ci ginnaaw nag moo jar a xam fu ko xam rek yow mbir mi dootul déranger jàkka yi yoo xam ne ku fi jàng xasida ñu tere la ko mu ngi ci dëkk bii di Tuubaa ak ay école yoo xam ne ku juum ba wàcc Sëñ Tuubaa ñu la uxruj boo dee wala ñu la uxruj yi am na fii ci dëkk bi te ñoo la jënt loolu ba noppi am na ñoo xam ne pas-pas wahaabi ñu ngi koy tasaare ci dëkk bi ñu xam ko am naa sama doom yoo xam ne dooma la yóbbu internat diir bu gàtt ñu tàmbali ko soppi ba da ko fay jële lu tey ñu wax ci loolu lu tey ñu wax ci li xew léegi nga xam ne buñ doxee jamono ji tuuti buñ ci jugul jàngalu xam kenn dootu ko def muy internat yi baax na ci kiy jàngale ndax ñu ngi koy fay te jekk na jaar na waaye buñ bàyyee mu law ki am njaboot gu bari kenn lay jox internat ñi ci des du gis mu leen jàngale te nii moo gis muy dem bu dajul bu dakkul ñëpp daal yëpp ci internat lay mujjee te su boobaa dana baax ci sëriñ bi jàngale waaye ki yor ñeenti doom juróomi doom te wërsëg a matiwu kenn lay yóbbu daara ñi si mu bàyyi ñu taxawal lu tey ñu xalaat ci yooyu wax ci yooyu kon liy wax ci jàngkatu xasiir yi ay sos la ay nar la te mag day wax lu ko leer buñ la indilee information bala nga cee wax ka ko wax na nga ci teg sa bët nga laaj ko ba mu ne leen naa ko wax nga soog koo jàllale waaw in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu qabla an tusiibu qawman bi jahaalatin fatusbihu alaa maa fa'altum naadimiin mbokk yi kon dafa mel ne ngir gàttaay waxtu bi rek nañ tënk foofu ñu jàll ci yeneen laaj yi. ci leeral bu am solo boobu nga xam ne leeral boobu da nga wax ne lu ma bëgg sax ci delluwaat ci li nga daal di mën a tënk dañu dajale ba pare wala ñu ko bëgg ci li nga wax kon dañuy ñëw ci laaj yi topp mu ne daal dafa am ñuy laaj di jàng xasida di ko baax maanaam jàng xasida ak bii mu ne day laaj bu fekkee ne am nga ci ndax loolu lagal la jàng xasida ak bii ndax lu lagal la ak bu fekkee ne lagal la lan mooy tegtal loolu loo mën a doy nee na itam ci biir ak xasida yi nga koy jàng ne ba ci biir am ci biir yooyu baax nee ndax loolu lu am tuutal la ndax loolu am na tegtal boo ko mën a doy. jërëjëf mbokk moomu laaj loolu dafa mel ne loolu laaj bu am solo la ndax laaju actualité werante bi bari na ci fan yi waaye jàng xasida ab li moom am na cëslaay la wóor boo demee ci Irwaaw Nadim mooy ci xew-xewu mbaaxaan bi Mouhamadou Touba moom sëñ bi da koo jox xasida gi ne ko bu arme bi accès na nga ko jàng ko benn yoon ñett yoon la ko jàng kon kay loolu baamu la te ci kanamu sëñ bi lañ ko defee te sëñ bi waxu ci dara kon kay baamu ab lim am na ci kanamu sëñ bi waaw sëñ Saliou ci boppam atum 2000 ci lu ma leer loo xam ne kenn nett li ma ko wakkaane xaqan jàng na ko 12000 fois fukki junni yoon ak ñaar ci atum 2000 waaw couleur Amérique gi ñëwoon ci moom ne ko wakkaane xaqan sëñ bi su xasida bi jàng nañ ko million sëñ Saliou di nga tu leen weddiwu leen waaw góor leen wax neen adduna bi yëpp xañ na ci jox leen café ak suukar jox leen pomme jox leen poire waaw waa Italie yi mu dajaloon nag ñu jàng xasida wakkaane xaqan loolu baamu na soxna Astu Gaawaan mu sëñ Tuubaa jox na ndigal sëriñ Aliou Diouf sëriñ Aliou Diop xidma ak sëriñ Adama Ñang wakkaane xaqan ne leen yéen ñaar na ngeen wut ñaar fukki nit ak juróom-benn ak yéen ñaar muy ñaar fukki nit ak juróom-ñett bu ngeen defee loolu na ngeen dem njaareem néeg ba sëñ Tuubaa wàcce liggéey ngeen tibb ci suuf sa jàngal ma ci kenn ku ne ci yéen junnib si nit ñoom ñooñu kenn ku ne jàng junnib si nit mooy ñaar fukki junni si nit ak juróom-ñett tifli ko ci suuf indi jox ko soxna Astu Gaawaan ne lii li ma ci jubloon mooy damaa bëggoon a liggéeyal sëñ Tuubaa loo xam ne maa koy njëkk a liggéeyal
jël suuf sa dem yóbbu ko ci barabu Sëñ Tuubaa loolu doomu Sëñ Tuubaa def na ko te ñi mu ko doon def loo ñi ngi fi waaye ba tey soxna Asta Gaawaan nee na Sëñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ne ko sa maam soxna Jaara dee ko jàngal si nit bëgg moom mu jooy soxna Faati doomam jooju naan mu fi nekkoon ba tax soxna Asta Gaawaan daana digle altine ju ne ñu jàngal soxna Asta Gaawaan juróom-ñetti si nit bisub am xamis bu ne jeudi bu ne ñu jàng juróom-ñaari mu wax yi loolu doomi Sëñ Tuubaa moo joxe loolu te ñi mu ko joxoon ñu ngi fi yor naa loo xam ne mbindum si Ibnu Lahad la mbindum si Ibnu Lahad ab secret ci topp mu dari ne mu tudd ab lim nekk ko jàng ngir aayu jom man danu faju loolu koy ab lim a ngi noonu man rek personnellement mos na maa jàng wakaane xàqan fukki junni yoon ak ñaar def naa ko si ndidi def naa ko toxatu jaali bu ma dàq bi tëju naa ko ay fan di ko jàng jay son ku ñuy wax sëñ Idrissa Baabu moo ma joxoon digal sama ngeen a bokk ku doy waar la woon àggoon na ci ay jamono daana wax ne fii ba juróom-ñaari asamaan lu ma waay laaj ma tontu la ci te jaali butu moo ko may la man moo ma joxoon yoon ñuy duggee xalwa jaali butu ma dàq waaw am na ku ma xam ku ñu daan wax Mbay Saar daal di la nekkoon mi ngi dund ba tey bis bi jot daana jàng juróom fukk ak ñaar ci ma xadam sa xidma waaye nag loolu am na lu def ci moom daa nañ naaf ci tool ya jaan yi wax cox jaan yi gën a ragal mu di ko jàpp ci loxoom nii da ko daje ba mu bari dem di ko sànni waaw kon sëñ Muntaxa mii di xale sëñ Basiru mas naa jàngaloo fii ci jàkk ci pencum daal bi nag nii jëy suñ ci ful xam naa ñu bari ña ko doon jàng am na ñoo xam ne ñu ngi ci mbooloo mi bokkoon nañ ci ña ko doon jàng am na xas yu bari bari yoo xam ne dañ koy jàng sax suba ngoon loolu baamu la mën naa ci tudd Duhaawul Kabir Fawsul Muti xasida yu jàng suba ngoon la Duru Samin dañ koy jàng suba ngoon yuqaru sabaa masa xalaaliyati imsaal amrillahi Mawaahibu Rahmaan noonu Xisbu Sabaa wal Masaa al Munji fi daari min asbaahi yi ñuy jàng suba ngoon la Sabiinul Amaan dañ koy jàng suba ngoon ak Xisbul Abraar bii dañ koy jàng suba ngoon tuufa fi mu doon ku xam secret bi dëgg-dëgg soo koy jàng ñetti yoon nga koy jàng ndax ñetti yoon 58 bayit la 50 fois 3 58 fois 3 moo lay jox xayul xëyoo nga xam ne boo jàngee xasida yi ñetti yoon am nga xayul xëyoo waaw mbokk yi boo demee ci téere sëñ Sylla nee na sëñ Tuubaa nee na bi may defar xasida Muxaddamatul Amdaah dama àgg ci bayit bi yubassirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madina saanahi nee na loo tuddee baatu madina xasida gii bayit bi xasida gi am nekk xasida gi ñu koy jàng suba ngoon ci bopp yont bi ci madina nee na xasida gi il bi ma ko taalifee diggante Ndakaaru ak il boobu mu ngi toll diggante Ndakaaru ak Ndar fa laa taalifee xasida Muxaddamatul Amdaah sëñ Baara mee toog nett li ma loo xam ne sëñ Ibnu Lahad baayam la ko joxoon aw bayit ci Muxaddamatul Amdaah ne ko foo fekkee ab rob soo ko baamoo juróom-ñaari yoon néew ba moom ñu jéggal ko kon mbokk yi baamu xasida am na man la ma si fay suba ngoon dañ koy jàng ba tey sëriñ Aliou Diop xidma sëñ Saliou mas na woo dugaleen ci keesu man la mu fa sëy ni keroog ñetti kaamil lañ fa jàng ak Muxaddamatul Xidma ñaar fukk ak juróom-ñett Nuuru Daari bi ñaar fukk ak juróom-ñett Jaalibatu 28 Mafaatihul Bichri 28 Taysir 28 Hadaa'iful Fadaa'il 28 Xisbul Abraar 28 wa Kaana Haqqan 28 wala xad karnaa 28 te bañ ko waxaa jàng gaaral nañ ko sëñ Saliou jox leen ci digal kon kay lim am na ci lay xam naa koo xam ne mën naa bañ a tudd turam mas naa ñëw si Ibnu Lahad ne ko damaa bëgg a am ngërëmal sëñ Tuubaa sëñ Ibnu Lahad ne ko boo demee sa kër na nga jël xasiida Minanul Baaxil Xadiim jàng ko juróomi yoon ne ko boo ko defee da nga am ngërëmal suñu borom kon dañuy wax alxaasiyatu fil maxnaa wa sirru fil xadari lépp loo gis njëriñ la mooy ci maxnaa ba waaye secret ba ci limba la te nag jàng xasiida xeet la ci tudd yàlla te tudd yàlla dañoo bëgg mu bari sëñ Tuubaa wax ne surtout ñu wax ne waskurullaaha hattaa yaquulu innahu majnuun di leen tudd yàlla bañ ne daa dof kon di leen jàng xasiida bañ ne daa dof sëñ bi laa dee na waskurullaaha kasiiran kasiiran yàlla moom kenn yemul fenn
léegi nag jàng aw bayit nag di ko baamu am na ci slaay ci yoon bi sëñ Tuubaa waa barsàqe wax naa ko sànq bu ñu musaani jàng wakaane xaqaan asabta yooyu sëñ Tuubaa moo leen digal ñu baamu ko bàyyi ba tayit boo ñëwee ci xasiida ñu wax xasaidu subhiya am na ci ay bayit yu ñuy baamu saa yoo jàngee ci xasiida da nga koy baamu yii ñaari yi ñetti yoon te ci sëñ Tuubaa la jógee ka génn téere ba xam naa tur xam santam nee na doomi sëñ Tuubaa ak waa barsàqe ñoo ko wax ne ko sëñ Tuubaa moo ñu ko digaloon nii boo ñëwee ci bisub dimanche la ñuy jàng ca xaaj mujj ba ci xasiida xuyóoru sil hijja wa maa xablaha haraba kullu man xalaani mukmada bi hubbi rabbi wa hubbi ahmada dañ koy baamu ñaari yoon xasiida jaawartu boo koy jàng ci xasiida usba yooyu boo akkee ci axfaar yasiral mason xubban wala ilaha illa da nga koy baamu ñaari yoon kitaabu rabbi kaani ne lahu wallahi bi sekandu da nga koy baamu ñetti yoon te nee na soxna muslim moo ko wax ne ko sëñ Tuubaa mu leen digaloon nii gàttaay wax ji moo tax waaye kon yéen ci baamu yëpp danaa ko wax kon li may tontu ci loolu daal mooy xasiida mas na koo jàng ab lim ndax sëñ Tuubaa def nañ ko ci kanam waxul doomi sëñ Tuubaa daa nañu ko def baa mu xasiida sëñ Tuubaa joxoon na ci digal ko dem ci usuba yi da nga ko fekk. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir loolu leer lool jërëjëf ci laaj bi toog ñi dafa laaj ne ndax ñu dee xasida doom daga ne wala de ndax dina am ñu koy tax ne loolu yëpp waaw loolu moom li ñu ci tontu mooy boo demee ci Fathul Baari sarhu Sahihul Buxaari soo jàngee ci buntu ahabul asmaai ilallaahi ak baabu ismul hasan wa huwa didu sahl buntu boobu boo ko jàngatee ba analyse ko la ngay gis mooy lislaam tur wu baaxul lay bañ waaye tur wu rafet wu ne nangu na ko tur wu rafet wu ne nangu na ko yonent bi sax nee na inna ahabba asmaakum ilallaahi abdullahi aw abdurahman tur yi gënal yàlla mooy abdullahi aw abdurahman am na ku ma sa tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doom tuddee ko alxaasim yonent bi ne ko sammi ibnaka abdurahman sammoo bi ismi wala takinnoo bi kunyati am na ku ma sa ñëw tudd xasan am na ku ma sa ñëw tudd ci am na ku ma sa ñëw ci yonent bi xadis boo xam ne ibnu Musayyab moo ko nettali ne bàyyam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko loo tudd mu ne ko xasnun yonent bi ne ko bal yonent bi ne ko anta sahlun kon lislaam day jële tur wu ñaaw tur wu kii indi ko ci tur wu rafet mu ne ko tur wu ma sama bàyyi tuddee tur wu ma ko soppi yonent bi néew ko soppi ginnaaw da ko bàyyi noonu am na ci Fathul Baari sarhu Sahihul Buxaari li ñuy wooye tahwiilul ismi ila ismin ahsan minhu jële tur wu rafet jëmee ko ci tur wu gën a rafet gàttaay waxtu yi moo tax bëgguma dugg ci détail yooyu waaye lañ ci jàngee daal mooy tur woo xam ne nii tur wi tur wu rafet la mën nga ko tuddee sa doom sariya du la ci yam lislaam li nga am sa doom mooy boo amee tur boo amee doom tuddee ko tur wu rafet loolu ci ay àqam la waaye léegi nag foofu mooy laaj bi li may tontoo laaj bi mooy am laaj bu fekkee ne turu xasiida daa rafetul kon tuddee ko daa araam bu fekkee turu xasiida daa rafet kon tuddee ko dagan na loolu mooy tontu bi waaw léegi am na beneen sew waaw hôpital ak nit lu gën a tedd nit a gën a tedd fa hôpital yi ba ñu ko tuddee mën na foo sëy ni doomu sëñ Tuubaa joxe tur bi muy sëñ Saaliw waaw fii quartier yi ñu tuddee nag ay quartier yi ñu tuddee nag ay turu xasida quartier yi sëñ Saaliw sos fii muy fanweeri quartier ak juróom-benn am na ci quartier boo xam ne Jazbul Xulub la tudd xanaa kon boog Jazbul Xulub kay ku mën a tuddee aw quartier kay nit mën na ko tudd nag Wakkaan Haqqaan am na fi Fathul Wahhab am na fi Munawwirus Sudur am na fi Mawaahibun Naafi am na fi tudd nga ko léegi Taysirul Xasiir am na fi ci quartier yi Busra la am na fi kon kay bu ñu tuddee ay quartier ay xasida kay kon nit ñi min baa bi awlaa nag kon waaw nag waaw tur daayira yi nag daayira yi doomu Sëñ Tuubaa daayira yi ñu tuddee ay turu xasida te daayira yi ay nit formé wu tuddee ko kon kay loolu dara newu ci dégg naa ñu sax ñuy dàq naan diw Wakkaan Haqqaan diw nangam di ko tere waaw léegi ñi dàkkantele seen tur nag ay dëkk nag man sama waajur laaj Seex Tër bu génne lañ koy wax ah ñu naan diw Touba diw nangam waaw léegi lu tax ñu bëgg a daganal yii araamal yi mooy wane ne kon mbir yi am na lu ci ne waaw diw fecckat diw nangam te yooyu yëpp araamu lañ ko
ma ne mag ñi am na ci koo xam ne doomam Ahmad tudde na ko Ahmadou Mokho ñan am na ko tuddee doomam indi na Abdoulaye ñooñu ci mag ñi la sëñ Cheikh Fall Xattaaba ci mag ñi la kan moo ko tuddee sëñ Cheikh Fall Xattaaba ndax mag ñi fi nekkaloon daa neen digal loolu ndax doomu Sëñ Tuubaa daa neen tere loolu kon nag yenn yi daa am na ci ginnaaw rek la ci ginnaaw nag moo yàlla jënte ñi ci ginnaaw di ay wahabiya di joxe ay intoxication ci nit ñi dem ci borom xam-xam ne leen wax loo xam ne koo ko wax xolam jug bu leer loolu wax njaaxum ñoo yore la jënti waaye du jànkati xasida yi loolu moom leer na lool mel na ni ñoom bu ngeen seetloo am na ci dafay seen fan yi ñu wax seen xam ne mu baax ba juróom sama jumaa am na it soor te seen fan mu xam moom yoon dina xam lislaam waaye dama doon ne am na ñu ci ginnaaw yu leen doon yooyu mën a bàyyi xaw a doy waar rek mooy ñu jafee xàmme ne ndax kuréel leen jàpp ne li ci biir ba ay sanction yu bari rek ngay gis muy jàll daanaka ñooy seere kuréel yooyu ci ñaar kon loolu mën a bàyyi xel la ñu leen tey bu baax a baax mu mel ni laaj ci topp mbokk mi day laaj ci wàllu tawassul mu ne dafa am daal ñoo xam ne dañ ko weddi lool tawassul mooy doxale sa diggante doxale sa diggante sa borom nit mu ne daal lan moo di àtteew ci lislaam ak tawassul waaw yëf ak tawasul moom bari na coow barki démb rek dégg naa ci benn wayu am ko naan ku tawal say loxo naan yàlla may ma nangam ci barkeb sëñ diw da ngaa bokkaale am na ko ko wax ma ne am na ko wax loolu waaye tawasul dafa am cëslaay ci diine ci alxuraan ci addis gàttaayu waxtu yi moo tax du ma ci dugg waaye nañ xam ne addis bi wér ñëw na ci Sahih Bukhari di wane ne xamal suñ masaana bekkoor danaan def tawasul ci xabaas mi bàyyi tax yonent bi ngir ñu taw am na hadis bu wér ak gumba ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg gumba googu dañ yonent bi te ngaa muñ nga am àjjana mu ne ko su ma noonu dañ moo dañ yonent bi jox ko ak ñaan nga xam ne tawasul mi ngi ci biir gumba ga ba mu jàngee ba mu jullee ñaar rakka jàng ñaan goo ko yonent bi xam gumba ga dañ muy gis te loolu tawasul mi ngi ci te dafa def tawasul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon tawasul am na cëslaay ci diine xëy na nag ku jàngee ci école boo xam ne ñoom tawasul dafa araam ci ñoom yaay waxee noonu waaye ñun école bi ñu jàngee mooy école Sëñ Tuubaa nangu nu tawasul foofu sax ab sew sew nga boo gisee ñu baree bare ci wahabiye di tere ku jàng xasiida mooy tawasul yi ci nekk fi mu toll tey Arabie Saoudite boo fa yóbbu woon soo mu dori nag su àggee ñu sànni ko ci poubelle ba ngir tawasul bi ci nekk waaye nag heureusement ba ña ngi fay jàng xasiida te ñoom yëguñu ko ndax li ma nettali léegi ci xasiida Xadamatul Amdah ña ngi koy jàng suba ngoon ci bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nag tawasul boobu nekk ci xasiida moo tax ñuy tere xasiida yi même jàkka yi ñuy tere fii ñu fay jàng xasiida tawasul bi ci nekk moo tax Tuhfatul Mutadarrihina fi tawassuli bi asmaa'il fadlillah loolu kay tawasul la man la mu foo sëñ bi def na ci tawasul xasiida goo romb rek tawasul mi ngi ci kon ngeen xam ne ku leen di wax ne tawasul daa araam moom école am moo wax loolu waaye ñun suñu école yemul ci wax ne daa araam yemul ci dagaan ko waaye Sëñ Tuubaa da koo def ñun nag Sëñ Tuubaa def doy nañu sëkk waaye nag ñëw ci ab dëkk mag sanc ko ñu ko gëm ne fa sëñ boobu def tawasul nga ñëw ci dëkk ba naan ku def tawasul da ngay bokkaale kon moom xanaa bokkaale gi da ko bëgg a tàmbalee Sëñ Tuubaa mi njëkk a def tawasul ñu di ko ci roy yooyu nag jar naa bàyyi xel kon tawasul moom Sëñ Tuubaa def na ko te lu Sëñ Tuubaa def ñu doy nañu. tabaarakallaahu loolu leer na leen ci dafa wax ne waxtaankat yi ci yoonu bi mu ne ndax seen waxtaan ak seen comportement dëppoo na ak réalité. jërëjëf laaj boobu moom li ma ciy tontu mooy boo seetloo ñiy waxtaan ci xasida yi wala ñiy waxtaan ci yoonu murid bi
ñetti xaaj lañ ñenn ñi moom xaqiiqatul wahaabi lañuy tasaare donte nag danañ mu boo sëñ bi danaa ko leeral ñenn ñi tamit dañoo mel ne man di ay daanukat ñeneen ñi nekk ci digg bi li lay wane ne am na ñuy tasaare xaqiida wahaabiya ba noppi di tudd sëñ Tuubaa di bëlëf murid yi kenn nett lu ma maa dégg ci benn borom xam-xam gémmiñam sama nopp mu ne murid yi am nañ ful la booy wax tudd sëñ Tuubaa duñu la dégg man damay tudd sëñ Tuubaa bañ may ma nopp ma bërëxal li may bërëxal kay bërëxal kay la muy bërëxal du njàngaleem sëñ Tuubaa loolu moom kenn nett lu ma gémmiñam sama nopp te li tax mu wax ko daa am ku ma àndal ko xam ne ñoom ñaar ñoo bokk pas-pas ñu ànd mu yaakaar ne man damaa bokk kooku pas-pas mu wax ko ci kanam ba mu ko waxee kooku nëpp kooku tontuwul moom itam mu dëgg bal bi may itam ma nopp lay ma ne loolu dégg naa ci benn rajo am kuy waxtaan ci murid gi tàmbali di waxtaan ci biddaa naan sëñ Tuubaa nee na biddaa moom yiw yëpp ñu ngi ko dajale ci biddaa ay yëpp ñu ngi ko dajale ci maanaam yiw yëpp ñu ngi ko dajale ci topp sunna ay yëpp ñu ngi ko dajale ci biddaa indi bay yooyu al xayru kulluhum attibaayi wa suru kulluhum attibaayi xam nga li muy wax waxee sëñ Tuubaa mu def ba ci yàgg mu ne waaye nag nee nañ biddaa ñaari xaaj la biddaa bu rafet ak biddaa bu ñaaw waaye biddaa bu rafet amul biddaa yëpp dafa ñaaw léegi moom mi ngi tàmbalee yow sëñ Tuubaa bi mu agsee fii moom waxee boppam la wax dafa bàyyi wax sëñ Tuubaa wax boppam sëñ Tuubaa moom li mu wax mooy biddaa bu rafet am na biddaa bu ñaaw am na sëñ Tuubaa nee na wa kullu bid'atin xalat an ittibaahi sunnatin an ittibaahi sunnatin man taaxal wara bi tuuli baahin fa innaha jaalibatun li dayri wa haksuha wasilatun lil xayri sëñ baa ngi wax ci téere bu ñuy wax fatul kaafir baaxil mu mit fii sarfi tawajjuhi kulli mubaaratin yamut sëñ Tuubaa dafa firi bayit bii moo ko firi boppam ne bayit bii dama ci ràññee biddaa bu ñaaw ak biddaa bu rafet sëñ Tuubaa waxal boo xam ne kon lenn ci jullit ñi jaamu yàlla ñuy tare naan biddaa la te wut ak sariya nee na ñuy def loolu ak réer la mu ne bokk na ci biddaa yu rafet yi dajale gi dajale alxuraan ak tomb yi ci alxuraan ak maas gi sëñ Tuubaa ne yooyu amu ci woon ak naxwu bii nga xam ne ci la ñuy jaaree ba àgg ci xam langue arabe sëñ Tuubaa ne yooyu yëpp amutoon ci jamono yonte bi mu ne kon yëpp nag kenn du ko déggat naan bi daal lu dul ku war a ko waaye li ma bëgg a wax foofu mooy am na ci waxtaankat yi yuy tàmbaleeg yow waxee sëñ Tuubaa dem ba ca biir ñun dafa ñukk di wax seeni wax te wax jooju ñuy wax wuuteeg waxee sëñ Tuubaa te duñ la ko wax kii maa ko dégg mu ne bidaa moom dañ naan bidaa bu rafet bidaa bu ñaaw waaye bidaa yëpp yu ñaaw la te mi ngi tàmbalee yow waxee sëñ Tuubaa sof ci waxam yow ba amul xel da nga naan kii ko li mu doon wax ci bay di moom li ñoo bokk kon loolu jar na bàyyi xel ci ñiy déglu waaye kon am na ci ñoo xam ne dañuy wax moom mooy jël xisab jàmbur moo mën a ko keneen jël xisab jàmbur moo mën a keneen yooyu bari na wala firi bayit noo ko firiwul waaye nag am na ci ñoo xam ne ni ñoom la ñuy waxtaan duñ ci génn njàngaleem sëñ Tuubaa xarfan bi arfin mbir mu ne la ci sëñ Tuubaa wax ak na mu ko waxee ci la yam kon man ñetti xaaj yi laa xam ci waxtaan katu murid yi. jërëjëf Cheikh Mouhamadou Bachir loolu it leer na lool mu mel ni xaaj boobu ci biir la mën nañoo xamee lool waaye nag fexe ba xamee ne rek naa ne yow waaye ñu ñàkk xeetu waxtaan yu mel nii dañuy bëri bu baax a baax nga xam ne day laaj foo jàngale sëriñ bi ci dugalaale benn jàng yooyu mën a bàyyi xel am na ci baax xam ne day sax xam-xam rek la ñor waaye dañ leen di jumloo ci kàddu xam-xam dañ leen di woo waxee daal ñoom ñu wuy sax daal boo xam-xam ni ñu joxe ci borom ñu jàllale waa ne koy jàllale ñooy ñoo loo xam ne seen jub ñu sew li bare kii mu ne dafa dégg ci borom xam-xam bu mag bu nekk ci magalu Cheikh Khady mu ne ñu wax ne Serigne Touba bind na ay tool loolu wax daal ka la day wéeru ndax kenn peese boo ko xam ndax mën na ay tool bala nga gis ne lu soxla ba ci bu baax bi yëpp su ko wees kon loolu wax daal ka def ñu koy wax loolu mu ne waaw loolu de xam naa ne ki ko wax dafa juum rek dama koy delloo fenn su delloo foofu dana fa gis lu wuuteeg moom li mu wax te ka ko wax ëpp ko daraja di doomi sëñ Tuubaa
souvent nag su ma nettalee waxee kooku yéen ngeen xool ku ngeen ci gëm waxam sëñ Abdou Lahad boo demee ci discours bi mu def 1986 dafa wax ne sëñ Tuubaa lim bind boo ko sëfoon ci oto juróom fukki bëri ko mu diis ko gànn na te kenn dox ko ci waaw léegi juróom fukki bëri ko mooy lan mooy 5 tonnes waaw boobu moo amu ko te dara kenn fekk ku ca waaw loolu fi daal ba ko wax ci discours 86 léegi nag yéen yow mi laaj xoolal waxi fi sëñ Lahad mi doomi sëñ Tuubaa ak waxi borom xam-xam boobu boo ci jël rek loolu moom yomb naa la jënti léegi li baaxoon mooy kuy weddi dara bala ngaa dingat bala ngaa weddi dara war ngaa xool ba xam ndax loolu sëñ Tuubaa bindu ci xool ba xam ndax loolu doomi sëñ Tuubaa waxu ci xool ba xam ndax loolu mag mu sëñ Tuubaa yar waxu ci bu yéemul nag bu la neexee loo diggal nga dingat waaye nag weddi loo xam ne doomi sëñ Tuubaa da ko wax lu garaaw a garaaw la mbokk yi ba léegi moom ñu ne dégg nga borom xam-xam si ci yoon bi mu dàq ñaar yi mu ne li sëriñ bi bàyyi ko wala dégg nga moom ko wér bi yéen itam li ñu xaaral yeneen ne wala salaat yi maam xaaral yi nga xam ne yàlla si ne loolu ñaar yooyu ne ko baax lu ñu bëgg ñu ñëw ci ay domaine. waaw man de borom xam-xam dama koy jëkk a laabiré li ma wax léegi balaa bi dee ci dara na xool ba xam ndax doomi sëñ Tuubaa def ko wala doomi sëñ Tuubaa bind ko wala doomi sëñ Tuubaa waxu ko moom ñaar yi mu dàq doomi sëñ Tuubaa da ko wax de ñaar yi mu dàq lu ne doomi sëñ Tuubaa da ko wax bu dee sëñ Tuubaa Mbàkke la njëkk a gàmmoo jële naa ci sëñ Aboo Imaam mi nekkoon Dakar yàlla na ko yàlla yërëm moo wax ma ci gémmiñam ne sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Tuubaa nee na Mbàkke laa njëkk a gàmmoo tey ginnaaw ba dama ko déggee sëñ Aboo déggal naa sëñ Xaadim Njaay Suuf ci émission bi noonu def ci télé mu ne moom loolu dégg na ko ci sëñ Abou kon soo bëggee dàq loolu yaa ngi bëgg a dàq wax sëñ Abdou Xaadir yoo xam ni mbooloo nett lañ ko ci moom jële ko ci Abdou Xaadir man mii jëlee naa ci koo xam ni jëlee na si Moustapha Lay mu ne sëñ Moustapha Lay borom xam-xam bu ñu xam la bu ñu naw la mu ne dégg na si Abdou Xaadir mu ne sëñ Abdou Xaadir nee na sëñ Tuubaa nee na Mbàkke laa njëkk a gàmmoo kon ki weddi loolu mu ngi weddi waxi doomu sëñ Tuubaa bi ci def xaaloo liirkat boo ko bëggee weddi da ngaa bëgg a weddi waxi sëñ Basiiru wala bokk yëroo mi nul baax xadim boo ñëwee ci mi nul baax xadim ci paas 463 mooy ci xaatimu ba su muy wax ñi seede ci sëñ Tuubaa bi mu agsee ci Xaadima Jaxate Kala dafa wax ne fa awwalu ma xtabarahu bii fii ma balaxani sëñ Basiir nee na man information bi nga am nattu bi Xaadima Jaxate Kala njëkk a natt sëñ Tuubaa mooy kataba ilayhi baraawatan laysa fiha illa kalimatu irkan du ko bind ab leetar te benn baat moo ci nekk muy baatu irkan ngir di ko natt na xool ba xam ndax sóobu na ci yoon wi ak li muy wax dëgg la ci moom nee na fa kataba ilayhi sayxuna tilmisuhu fi ba'di ilmi sabiyan xaalu liir kan ebobi sadi kon sëñ Basiir nee na moom xaalu liir kan sëñ bi sëñ Xaadima Jaxate Kala la ci doon tontu te it am na feneen sax xuqal bu kaw xasida googu bayit bu njëkk wi Xaadima Jaxate Kala moo bind bayit wi jox ko sëñ Tuubaa àggale xasida gi yokk ci juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñaar muy juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett Xaadima Jaxate Kala defar na ak xasida waxaftu bi baabin lam yakku xattu murtaja wa xuufa salilin xaasinan xayra murtaja dafa defar benn bayit yónnee ko sëñ Tuubaa yokk ci fukki bayit ak benn xasida xitaam mat sëñ Tuubaa nga ko jeexale fa in saddadooni sooxo tay bin booy boo fa xasbiya baabullahi baaban ba moo la jaar kon nag ñaar yi ko wedd nga ñaari waxe doon sëñ Tuubaa mooy wedd nga waxi sëñ Xaadir wedd nga waxi sëñ Basiiru ci Minanul Baaxil Xadiim jërëjëf loolu mel na sama Bachir dégg nga ne suñu soirée yi ñu dégg naa ci am suñu soirée yi mu ne suñu xale naa xam ne dina di wax ne suñu xale dañ ko wax ne dafa mën a nekk loolu mën a jàpp naa daal balaa ma def naa ko gën a loolu jëlaat dara suñu soirée bi ci des gis naa suñu soirée bi ca moment dafa am nga jëkk rek
xam nga imaam saa yoo ñëwee fekk ko ci rakka bu rukkoo ba sigg rek rakka ba moom raw na la boo ñëwee fekk imaam ci ñaar rakka fekk muy taaya kon yow rakka boobu raw na la day mel ne tisbaar raw na la bu imaam sëlmalee yow jugal nga julli tisbaar même sax bu doon julli simple nii julli àjjuma sëñ Tuubaa ne na waxul li man adraka imaamuhu fi tasahudi xum wa salaataka te di même bu doon julli tisbaar fekk imaam bi ci rakka bu ji muy taaya yow toogal bu imaam sëlmalee jugal nag nga tàmbali sa julli kon ki fekk imaam ci taaya àjjuma day toog bu imaam sëlmalee mu julli tisbaar ndax àjjuma ja raw na ko bu ko fekkoon nag rakkaa bi ñaareel ba fasugul day ànd ak imaam benn rakkaa bu imaam sëlmalee mu jug fenn bay rakkaa bi fay beneen rakkaa bi. am solo kii mu ne gone su dee ñëw ci jumaa waaye bu ñëw ci jumaa ji day fo bu ñëw gone ci jumaa ak itam su gone dee ñëw ci jumaa wala muy fo ak wax ndax lu war loolu de. waaw gone bu fekkee du foo du wax sopp nañ mu ñëw ci jàkka waaye nag bu dee wax di foo sib nañu mu ñëw ci jumaa. jërëjëf ñu bëri dañoo xam ne bëri nañu war a ñëw jumaa waaye ñu sàmmante ne tey jii jumaa la ñu bëri da ngay ci ànd yooyu waaye dañuy foo ko wax ba ñaata ñaar wala yow seen yow. kon na fekk nga miinal ko teggee di jumaa ba noppi soog ko miinal jumaa. mu ne kii day laaj koo xam ne julli wàññi mu sunna ndax mën naa roy ci kuy matal wala day wàññi wala day waaw maanaam koo xam ne julli wàññi mu sunna suy roy ci kuy matal ndax day wàññi wala day wàññi. waaw laaj boobu laaj bu am solo la xam nga kii wàññi sunnaam mooy wàññi bu xasee bay roy nag ci koy matal sañu ta wàññeeti moom kon boo xasee bay roy ci koy matal yow da ngay matal waaye sib nañu lool nag tere nañu lool nag ku wàññi war ci moom muy dem di bokk ci jullit ku ñu matal ndax moom sunna mooy wàññi kon day mel ne ñaari wàññi boo xasee ba suubu nag moom sañu ta wàññi ndax imaam dañ ko def ngir nga dafa roy sañoo julli ñaar rakkaa yow toog sëlmal taaya wala nga xaar fi imaam am na ñuy def loolu dañ ko tere boo xasee ba suuba rek da ngay ànd ak imaam bi waaye nag sib nañu lool sunnaam koo xam ne wàññi mooy moo war ci moom mooy roy ci kuy matal loolu dañ koo sib kon ñaar laaj boobu day ñaar laaj moo tax ma téléphone loolu boo xasee ba roy ci moom da ngay matal ndax sañoo ñàkk matal waaye nag sib nañu lool kuy julli wàññi war ci moom muy matal muy roy ci matal sib nañ ko ndax moom matal war kii mu ne xam naa ñoom ñaar si seen ñoo naan ndax kii leen di xasee yi nag kii dafa wax ne xasee rek saa jaar saa jaar ak xel mu sax ak yaar banaa yaar sama xalaat sax day laaj xam si jëf yooyu ne keneen kii laaj ne kafaakaar bu baax ak kalaam ak alal na change lan mooy firnde bi ne sëriñ bi ma ko yor muy kon maa ngi lay ñaan xasida isaa jaa moom aw ma tëdd leer ñi ngi koy saxal ñii di ko dàq amaguma tëdd leer maa ngi koy gëstu waaye xasida nga xam ne sax pour xasida moom am naa ci leer ne loolu ñu móol muy juróom-ñeenti xasida juróom-ñett yi sëñ Tuubaa defu leen benn benn nga defal juróom-ñett yi ci des boo demee ci téere bu ñuy wax Fattu Rahmaan fii maa yaxtaaju ilayhi kulli insaan da nga ko fekk ñu def ko ak ñaan ci kuy sikkar tur yàlla ñu wax ismu jaata mooy ahamul sax kon xale yi te téere boobu moo fi jiitu sëñ Tuubaa yaa rabbana yaa baasi asaxit moom itam wax nañ ne sëñ bi bind ko kafaaka rabb ko sëñ bi bind ko boo demee ci téere boobu mooy wax Fattu Rahmaan fii maa yaxtaaju ilayhi kulli insaan ñu tam nag fekk ñu indi bay yooyu ngir dañ ciy mocc ku ji fett
te téere boobu moo fi jiitu sëñ bi yëpp kalaamul xadiimul sëñ bi def ko boo demee ci téere mu yàq mu jarabaatu dayri bi téere bi laskaara bu fii boobu da nga ko fekk kalaamul te téere boobu jiitu na fi sëñ Tuubaa ëpp téeméeri at waaye sëñ Tuubaa def ko xasiida alam rek tamit sëñ bi defar na xasiida alam rek waaye gii ñu génn du moom du yoom dañ ko wër mu jafe am ko ci joxoon xaalis bari yaakaar naa fanweeri junni gars yi dem composé jël ay béy dajale ko indi ko muy ñëpp ne moom la waaye sëñ bi nag defar na xasiida alam rek waaye du gii nag loolu lañ doon tontu ci laaj yooyu. jërëjëf loolu am na solo lool ba tey ci xasee mel ni ñaar yooyu sax xam naa te ni daaneel laaj kii dafa wax ne day am xasee yàlla ci maraat wala si na koy jaay ko war a dee su fekkee ne wala si ko jaay ndax ñëpp ko war a jaay ko war a dee mu ne dafa dégg borom xam-xam boo ne nii guddi na jabaram ne gaañ jaay doon maraat kon laaj bi léegi mooy ndax jaay doon maraat wala si ko jaay su fekkee ne wala si ko jaay ndax ñëpp ko war a jaay wala dee jaay doon maraat bi waras na koo jàng ngir ñaari soxna ma dema jaxate waajuru sëñ Abdou Lahad ak sëñ Soñ jàng na jaay mu raxat ci kanamu sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa jëlee rek jox ko tàngal ko kafe tàngal ko ataaya lii dégg naa ko ci sëriñ Cheikh Abi moom sëñ Abdourahmane Mbar ak soxna Abi mu sëñ Fall mu wax te sëriñu Makar bii nee na tamit soxna ma dema jaxate bu daan musóoru fukki jaari wuti maraaxit ak ñaar laa def ci bopp bi musóoru waale te sëñ Tuubaa terewu ko ba mu jàngee sëñ Tuubaa terewu ko waaw sëñ Tuubaa mi jël xasida jaari maraaxit nee nañ ko jox sëñ Balla Fally jàng te ne ko dee ci tarbi say ñoom tey kon lu ñu war a jàng la lu ñu war a jàng la moom xasit ma jaar maraaxit feneen fa dégg naa ci sëñ Samat mu sëñ soxla mu ne ma mos naa ñëw ci sëñ Saliou ne ko xasida sëñ Tuubaa yi dañoo bari mënumaa jàng lépp ma bëggoon nga wax ma ak xasida koo xam su ma ko jàngee day mel ne jàng naa yépp nee na sëñ bi ne dënn ba ci jàng ne ko xasida jaay maraaxib de mën nga koo jël ndax gis naa li ci borom ñaanal ku koy jàng bari na man nag ba ma ko gëstoo gis naa fukki barab ak ñeent yoo xam ne nii sëñ Tuubaa dafay ñaanal kuy jàng xasida jaay maraaxib ci biir xasida yi kon yaakaar naa bu doonoon lu ñu war a jàng sëñ Tuubaa du fi ñaanal fukki yoon ak ñeent ku koy jàng man naa jël lu yenn ni sëñ bi ñaan na waxab li kulli man yaqrahu saadatan wa barakatan wa xaafisa daari koy jàng na am taxe na am barke na am jàmm ci ñaari kër gis nga ñaanoo rek sëñ Tuubaa dafa neex gis nga lii may wax sëñ Tuubaa dafa gisoon sëñ affaire bu sa mu yor xasida yaay maraaxib bu sëñ am sutu bind nee nañ ci yenn wax sëñ bi gis ko ne ko lan la mu ne ko jaay maraaxib sëñ bi ne ko mokkal nga ko mu ne ko waaw mu ne ko jar na ko daan ne ko indi ma yokkal la ci neexal ci la bindee loolu ba waxab bi ko man yaqru saadatan wa barakatan wa xaafisa daari nga xam ne foofu sax sëñ bi côté na ci turu aafe bi bi xam nga xaafisa fi daari loolu moom xaafe ñëw waaye boo jëlee baaw barakatan ak waaw wa barakatan ak siinu saxaatan moo lay wax buusa xaafe bu sa ñëw bokk na ci yooyu di sëñ Tuubaa wax rek wan fax bihaa kulla man ahabbahaa xasida yàlla ko bëgg muy jaay maraax na nga ko jaay wa kulli man iqtanaa bihaa képp kuy tewoo xasida gi na nga ko jëriñ aw aana xalaat xasila képp ku dimbali nit amam xasida gi sax na nga ko jëriñ bu doon xasida bu ñu war a jàng kay bu ñu war a jàng xanaa sëñ bi du ci wax lii multabisan min maliki an yanfaha biha alladi yuridu an yantafiha wax ne wahab liman yaqrahu maa yuthbituhu
bihi siwaahu yaa jamilan yan sutu lim sutoo kuy jàng jaay mu la may ko loo xam ne ku dul moom dana ko ci ñee bu doon xasida duñ bañ ko ko jàng kay Sëñ Tuubaa du jàngal lii ki koy jàng wax far li man yaqraw sànni saam fii kulli saman kuy jàng xasida jaay maraax te waaye yi la wax te jublu ci yàlla maraax ku koy jàng waaye wane waxtu wane na nga ko jéggal ay bakkaaram kon yooyu dama ci doon joxe exemple rek waaye xasida jaay maraax bu Sëñ Tuubaa bëgg doon ku ko jàng fukki barab ak ñeent du ca ñaanal ku koy jàng kon xasida jaay maraax xasida bu ñu war a jàng la léegi nag ka butti jabaram ki ne jaay maraax moo tax mu butti ko ku ko wax loolu mën naa am beneen feebar ma ne mën naa am beneen feebar ku ko wax ne ko jaay maraax bi la tax léegi fan yi weex sëriñ daara bi doon dóor doomam ba rey dañ ñaan nañ bàyyi jàngal alxuraan ndax alxuraan tax mu rey dongam lu ñu wax loolu xëy na aw tàngooram la waaye du alxuraan xëy na tamit ka butti jabaram lu leen la def ci moom la waaye xasida gi def bu ci waaw ndax am na kon loolu dafa jar a tey ku la wax ndax dañoo dem ci médecin mu diagnostic ne kii feebaru bi ko def jàng jaay bu raax moo ko dal ba tax mu rey jabaram mbir yi kat nit ki li nekk ci moom dafa bari ñi am ay rab ñu ngi fee gaañ ñi am ay feebar mental ñu ngi fee gaañ ñi léegi nag booy jàng xasida moom loolu daf rek fakkasul ba nga bokk defee ñu ne la xasida bi ku la ko wax kon mbokk yi dafa mel ne loolu day laa yëpp rek ñu xam ne xasida jaay bu raax xasida bu ñu war a jàng la am na lu sax waaye dafa lu mooy maanaa yu bëri am na ci biir yoo xam ne su ko leer wala yi xat bil bàyyi ak sana baxa waxu jubatan nit na bi sa baxa wala yi xat bi siini sin xasuma yaa ma ko li man tax sama sëñ bi sir sekk wanaar joxe na ci xasida joxe na ci sekkare boo xam ne ku agsi foofu boo ko defee loo ci ñaan ba la fa dal nga xam ne fukki bayit ak juróom-ñett mu tudd ci fukki araf ak juróom-ñeent yi composé basmala kon xasida jël ma naa xasida gu doy wax xasida gu yéeme la xasida gu neex la am na benn waay bu fa ñëw ci du benn waay sax dégg naa ci kilifa gu mag doomu si Abdou Xaadir la rajo laa dégg di ko wax mu ne dañoo mos a wax damaa mos a dégg ñoom jaay bi mën a xam koy jàng da ngay ñàkk koy jàng da ngay dof mooy tuuma yooyu rek ñu teg jaay bi mën a xam nee na ma ñëw ci sëñ soxna bi laaj ko sëñ soxna bi ne man de mokkal naa jaay bi sama raaxib bis jot ma jàng ko te dofuma xam nga jaay bi mën a xam dafa am lu ci nekk sëñ Tuubaa ne wat faax bi nii xabla tawajjuhi lahin ila siwaay xaalihi antal muhim kuy jàng jaay bi mën a xam bala koo saytaane jublu na nga ko dàqal saytaane xam na ne bu ñëpp jàngee jaay mën a xam affaire lu baax kon faaw mu teg obstacle diggante nit ñi ak jaay mën a xam loolu rek mooy tuba ji nekk jaay mën a xam. jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir. jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir waxtaan yi am na solo lool li ci mbokk yi tàmm bëggoon na ci taxawal ci gis nañu ko yooyu ndax gis bi yaatu na lool te boobu indi nga ci ñu bare ak yow ñu gis ko ñu ko mu ñaan ca ba ko dalee ci lan mooy ak lu sëriñ bi ak ay yarawaay ak lu tax mu ko def ak ndax wala sa koy jàng ak ndax kuréel yi des ko yooyu wala déet ak yenn lu yi nga xam ne koy wax te am ñu koy wax yenn borom xam-xam te ñooñu sax ñu baax dafa ñu yàlla ko doon xamee te jaxasoo xam nga ñu baax waaye léeg-léeg ay mbokk dañ leen ci jumloo nga wax ne am nañu ci ginnaaw loola wala loolu bàyyi xel nan la xasida di jariñe jullit yi adduna bi rawatina réewu Sénégal ñi nga xam ne xasida yi suñu bàyyee ñi ngi saako ci réew mi ba nit ñi di ko jariñoo mu mel ni mbooleem tawat ak musiba yu bari yoo xam ne waroon naa mën a agsi fii di tee agsi wu fi njàng googu murid yi di jàng xasida yi ci ñaanal réew mi ci ñaanal jullit yi moo jur yooyu yëpp muy xéewal goo xam ne du fi jóg mukk nga wane itam njariñ yu am solo yi nga xam ne moom la ci sëñ bi def
ak fi mu daan niitoo yooyu yëpp nga indil ñu ko ak laaj yi nga xam ne itam jëm na ci fiq nga leeral ko kon noo ngi ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi dëgëral taxawaay bi yokk kattan bi waaye dañuy jox am mbokk moo xam ne moom ci xasida lay dund ci lay yëngu mu mel ni bu ñu tuddee ñooñu xasida tuddaale ko ba far sëñ kennal sax lañ koy wooye kon sëñ kennal sa njàngat ci li Cheikh Mamadou Bachir doon waxtaane léegi bismillah wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokk yi seetal jotaay bi ci ndigal Cheikh Mamadou Bachir ak Cheikh Abdoulaye ak kilifa ñu teew seen baax kon ñoo ngi teg suñu nuyoo ci seen loxo di ko jotale ci mbokki taalibe yi yëpp ginnaaw loolu ñuy sant seen bas ci waxtaan bu am solo bi ak doon li lu am solo gi mu def ci laabirante ci taalibe yi mu mel ne waxtaan yi mu doon def lu mat di bari la lool ngir doon bi ak soññee ci mbokki taalibe yi ndax bu ngeen seetloo fan yi bari na lool lu ay jotaay di am ñu indi ci tem déggoo tem xasida lépp ci jotaay mbooloo mu ëpp mi dana fa teew tey yaatal gi ci internet yeeg média yi dana bari waaye dégg ko ñu wax ba wax nu nit mën a jëriñoo ci xasida yombul waaye luy ragal doon xasida rek ñu di ko wax te loolu lu war ma tax ma ci ko la kon Cheikh Mamadou Bachir mu amee initiative def waxtaan bi di wax njëriñu xasida ak war a jàpp bi war a jàpp ak doyal bi mu amee kon loolu lu mat di bari na xam naa dama yéex a tàmbali di noté ci point yi nga xam ne dinaa ci ñëw ndax li dafa xaw a gudd waaye dinaa ci jukki yenn rek indi ko bi may njëkk a wax mooy baaxu xasida jàng xasida jàngaat ko sëriñ bi mos naa sëriñ bu mag jàngal na ci njaay de moo gaan a xaqan ñu jàng ko benn yoon mu ne doole leen ñu jàngaat ko mu ñaar mu ne doole leen ñu jàngaat ko mu ñett mu ne ay yëre dégg ci biir xasida gi ko ak si fii kon baaxu xasida moom da ko daan def moom ci boppam kon loolu li ci sëñ Bachir tontu woon lu wér la bu dee dañoo yoo xam ne jàngkati xasida yi wala duskati xasida yi dañuy sàkku xam-xam te ki doon wax moom alim la borom xam-xam la te it kenn jiitu ko ci jàngkati xasida yi kon am na ci loo xam ne wax ju dàqu la tudd na mbooleem lycée ak université ak école formation yi nga xam ne ñoom dañoo taxawal daane xam-xam ci biir ba ay borom xam-xam juddoo fa te daje ko doon jàng xasida moo ko waral Dakar man fa laa féete da Touba la rek fi laa yoroo fi laa jàng waaye Dakar laa féete ak yeneen feneen lu bari ci goxi Sénégal yi dama fay dem waaye kuréelu xam-xam boo gis ba kuréel boo gis jàngal faa rek xasida ko sos nga xam ne maanaam bu doon doon xasida murid yi ñi mën a liir arab sax du bari ñi mën a ñi féri ji du bari bu doon doon xasida ndax ñu ci bari seen féri ji ci xasida yi la jaar maa ngi ak benn daayira bu nekk Fass ca Dakar ku ñu wax sama benn bokkum taalibe ku ñu wax Abdul Khadir Jaalibatul Maraaxib lay jàng léegi dafa mu dem ba mu xalaat ne moom samedi ak dimanche gone yi dañuy nekk ci mbedd bi football ak coowal mu fexe ba dajee leen daal téeréen ci daal fexe ba dajee leen léegi bu leen dajee mu xalaat ne Jaalibatul Maraaxib comme que day defar te ñoom ay ministre Dakar lañ li mu def ni mën naa dem ba yàgg lu duñ amati jot di nekk ci moom dañuy dem feneen mën naa fexe ba ni jàng di Jaalibatu ndax lu mu yàgg-yàgg loola des ci ñoom fu ñu mën a demee loola doon ak defar ci ñoom mu jël gone yi di leen sa Jaalibatu ñu di ko jàng di leen ko sax te dégg naa ci kilifa mu ne sëñ Moodu Xëyri Jaxate nee na ko sëñ am sëñ Jaxate moo ne ko sëriñ Fallu ak sëñ Mourou Moussa beneen sëriñ Tuubaa di jox Jaalibatul Maraaxib na ngeen koy sax gone yi ma leen boole ku ci feru ji na ngeen ko feru ji di ko sax xasida bi bu ngeen ko defee de lu ngeen am lu mooy la ma leen doon def la ci gone yi ngeen fekk xasida gi def ba gënim rek digg naa benn vidéo ci sëñ Abdourahmane
Serigne Touba newoon na Jaalibatul Maraaxib moo may wutu ci yéen loolu si Abdul Rahman moom laa ko déggee. léegi Abdul Xaadir moom bi mu defee loolu di jàngal gone yi di leen feral nit yi yàqul dara nag ci jàng gi di jàng tubaab moom day def saa su jugee école waxtu bu mën a doon rek mu dajale leen mujj gi koñ bi amul xaadir amul tijaan amul murit maanaam képp ku sa gone nar a taxawaar ñoom su jugee ci école tubaab rek da nga koy indi mu ne ko jàngal ñeen ñi jeexal nañ Jaalibatu am na ca gone bu ndaw boo xam ne 2012 la jeexaloon Jaalibatu daal alxuraan nga bi mu jeexalee da nga léegi dañ ko daal alxuraan comme que xel mi daa neex fi ni ne maa ida la toll te yàqul daal ci njàngum français xam nga nekk ci kuréel xasida di fa jàng alxuraan ba nar a mokkal defoon nañ ne maam jàng alxuraan ba mokkal mënulu am ci lu dem daara te fi ne mi ngi am ci kuréel xasida yi nga xam ne ni ñoo nekk Ndakaar kuréel xasida yooyu di am Ndakaar tax na gars yi sonn lool ci digg su xam-xam ndaxte xasida ni mu def nit dafa lay indi comportement bu rafet bu jullite boo xam ne nit ki bu la xoolee dafa yaakaar ne yow da ngaa jàng téere yi ba jeexal ko jàpp ne borom xam-xam nga ndax ni nga mel su ko defee nit ñi dañuy ñëw di ñu indil ay masala ay fiqh yoo xam ne dañu koy laaj ci wàllum diine su ko defee gars yi bu leen ko laajee te xamuñu ko loolu mooy leen def kersa ci ñoom ñu de yaare mujj di taxawal daara xam-xam ci daara ji ngir di xam farata yi lu leen nit laaj ci lu tolloog seenu xam ci diine ñu mën koo xam loolu it xasida moo ko indi boo seetloo yoonu murit fukki at yi xasida dox na dox boo xam ne yéeme na lool ci ndaw ñi li may wax xam nañ bu baax bari na ndaw ñooy ci jàkka ji ñoo xam ne ay at ci ginnaaw ndaw ñu toll noonu amuñu xelum toog ci jàkka di dolli ko ci waxtaan dañ daan nekk ci yeneen man Tuubaa fi laa jàngee alxuraan waaye fukki at ci ginnaaw daal te moom i Baye Mour Diop mi nettali loolu moom daa wax ne bi mu mokkal Jaalibatul Maraaxib maanaam dëlëgul jàng kon ñiy wax ne ay gone waru koo jàng ak yooyu wax ji amul cëslaay tey du lu wér xasida du gone war a jàng du gone wut a jàng ak jaamu yàlla ku nekk nag xasida nga ko yor wakaana xaqan yaa xam da ngay xëy jàng si wala nga jàng si juróom wala nga jàng si téeméer ndax waskurullaaha kasiiran la'allakum tuflihuun yàlla nee na del tudd yàlla lu bari kon te léegi suñu bas wax kasiré ne yàlla moom yëngu fenn ku ne daal xasida daal mi ngi noonu lu ci waay man dee ko jàng bul digg lu mukk ku la ci découragé koo xam ne ni moom lan lay wax da lay wàññi loolu lenn ci xasida moom képp ku lay laa biir nag dala wax aw doxee bu gën a wér mën nga ko digg loolu mën naa am waaye nag moom découragé leen ne la lii ak lii moom bu ko kenn dégg ba mu tax nga bàyyi li tax nag wax yii fan xew fan yii ci xasida kenn waru ci sukkandiku xasida njariñ lim am ak ñim njariñ ak ñiy dox ci xasida doon ci ay kilifa am ay daaray alxuraan am ay jàkka am ay daaray xam-xam di jàngale xam-xam tudd ñu leen kenn tudd leen dañoo jekki-jekki rek wax ay ku rey nit ak ku def néeg ku def ngëli kon loolu découragement rek boo xam ne dañ ko ci indi waaye bu doon dañuy encouragé nit bëgg leen a soññ ñenn ci yoon wa danañ leen wax ne leen nañ leen roy waaye comme que ñenn ci yoon fàtte nañ leen duñ leen nangoo tudd di indi yoo xam ne nii ay safaan la loolu moom ku la ko indil dug laa biiree te jërul diglu kon daal loolu la ñuy mooy suñu taarix mooy suñu jàngat ci wax ji jot am xëy na bett gi ñu bett tax sax waajaluñ ko lool waaye ñoo ngi jéggalu bu baax mbokk yi ci yëkkati gi ñu yëkkati kaddu yi xam ne daal xasidaa ngi noonu Sëriñ Tuubaa digle na ñu di ko jàng soññee na ci xasida sàngam ku ko jàng am nangam loolu weesu dañ digal ak wax gi mu wax ne ama soxina bi karam xasida yooyu na ngeen ci farlu nga xam ne bu ne woon digal naa leen ko sax du ko waaye na ngeen ci farlu nga xam ne dañu ko digal ba noppi digal ñu farlu ci kon dig li sëñ Basiru wax laaj yëpp ni mu ko tontoo moom awoon yoon te lu ñu nekk daa indi cës la ni mu amee woon ci jamonoy sëñ bi wala doomu sëñ Tuubaa wax na ci wala mag wax na ci kon loolu luñu mat a doy loola te dégguñ keneen koy wax koo xam ne danaan sëñ Tuubaa newoon na wala doomu sëñ Tuubaa newoon na wala mag nee na te moom li mu wax lépp danaan sëñ Tuubaa nee na wala doomam nee na wala mag nee na kon lu ñu war a jàpp la te fonk ko te xam ne daal moom wax dëgg yàlla yoon waa ngi nii yoon wu leer la waree tey li mu ci wax doy na sëkk am na solo ñoo ngi sant sëñ Abdou Lahad Ka ci taxawaay bi jërë ngeen jëf mbokk yi sëriñ bi mu mel nii daal tax am na solo loolu waaye nag ci gàttal daal dañuy waaj a yëkkati jataay bi dafa am kilifa gu fi yónnee aw kayit wax ne jële na ci bàyyi Yuusu Ndaw bu jële ci soxna Moomi Mbàkke bintu Cheikh Xadim
mu ne jox na ko ay baamu ci wakaana xaqan te man xam naa ko ci bàyyi yu si loolu bu jële soxna moom it moom sëñ Tuubaa jox ko ci wakaana xaqan ay baamu yoo xam ne xam na ko mu ne kon baamu yooyu ngeen di wax lu wér mu mel ni rek kon bokk yi ni ko Cheikh Mouhamadou Bachir waxe weesuwul rek ñu bàyyiwaat xel bu baax lu am solo lii ñu sëñ Tuubaa indi ndax kat li wuutale yoonu murit ak leneen xasida yooyu rek leneen lu dul moom amoon na bu dee yaa nangam yii boo demee Casamance ñëw na ko dàq fuuf yaa nangam yaa nangam yaa nangam li nga xam ne moom la sëriñ bi wuuteeg ñëpp te nee na du ko def ci yaa nangam yi ci xasida yi la koy def mooy wuutu gi ko xasida yi mën a wuutu ci defar nit te ñëpp dëppoo nañ ci ne xasida day defar nit mboolem nañ fi wax rek wane na ne am na ñu amee woon weneen melo te biñ takku xasida lañ taqalikoo ak melo woowee lu mel noonu nag kenn du ko am ci réew am ko ci dëkk seytaane bëgg a jaar ci ñeneen di leen ko yàqal mu mel ni daal xasida yi mooy li nga xam ne mooy lu wér lu fi des loo xam ne ku ko topp dem ba teg sa tànk ca kanam sëriñ am na nag ñaari sew-sew yu ci am yu mat a bàyyi xel ndax waxtaan ci xasida day lu doy waar mbokk yu baax yooyu ñuy wax te am sax ay mbokk yu leen di tontu ci internet bi ma ne jëru ko woon waaye ñoom itam ñi leen juumloo niñ ko réyale ak fi ñu ko àggale àggut foofu ndax su jaree ñu ne def nañ ci ñetti jataay mboolem yi jataay yi nga xam ne moom la ñu ubbee weeru koor moom lañ ci def ba ñuy réyal loolu ma wax ne daal jëru ko woon àggut foofu ñe leen doon jox information yi itam ëppal nañ ci ñoom itamit dañuy ñu baax ñoo xam ne itam saa bu ñu gisee luy jëm si ci yoon wi loo xam ne jàpp nañ ne mën naa jur dara ñu wax waaye nag li alxuraan wax ne ku lay indi lu xibaar na nga biir lu xibaar ba mu wóor nga door a def la ngay def بحرمة النجم وحق الخمر يا خائدا إليه خير سمر بحرمة النجم وحق الخمر يا خائدا إليه خير سمر بحرمة النجم وحق الخمر يا خائدا إليه خير سمر ولآل عبد وجهك الكريم به لديك بشرى ليس الدليل وسل يا قوي يا متين حال نسيمات به الفتون بلا رجوع لجناب أبدا سيدنا نسير به منك بدا شكر حكيم قطار إلينا وإنه مكرم لدينا سمعنا محمد وسلم بالآل وسلم كرم واكرم قلمي وللنبي بشهر الرحمن وسل سلامك مع الأمان وسمع ولي آمين حال الذين قال له تميل وساق فورا محمد وخلوا من كلمته ما يهمل في آله وصحبه وسلم وسلك ما يسرور من قلم بحرمة الواقعة المعاصرة وحرمة الحديث ساعة العصر وشرع مرشدي صلاة تنظر وكل صلاة بسلام يهلو حال النبي المنتهى المشرع والآل والصحب وخدمة الخير فقبول المؤمن صدر من خير الوالد سيد وقدر وسائره وباطن الشمس رمدا من التلبس بما لم يهمدا آمين يا رب بحرمة الجلال وحرمة القرآن وكفر الجلال ولآمين الذي عصيتا ما اعتدت لي على عطيتا وتكفني ما ليس يسيء سواك من دم وجربائك يا رب آمين يا رب يا ميل يا من به من الله نور يا من له كتابتي توجه وخدمتي لديك خبر واد صل وسلم ثم على الامين سيدنا محمد بن الله يمين وآله وصحبه وآله
سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمال بحرمة الآخرة الرداء والصف والجود والإحسان وصل على الذي ليس يموت على الذي بذرني بالمميت سيدنا محمد وسلم في الآل وسلم وكل كلني وبالمنافقين والتقابل وجعل خير ما تنابني وتكفنا جوالب النفاق وهب لنا رداء مع الوفاق يا قوم صل ابدا وسلم على نسير فالبدا سيدنا محمد والآل وصحبه بالآل والمال بشهر الراحة والتعليم سيدنا بأعفى تكريم يا خير ضيف الأداء في البر والمداد هلا وسهلا